Salam sama gars yi maa leen di bëggee di leen nuyu ku nekk sa tur ak sant di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo les gars tey vidéo tey bi nag dama leen wan ni ñuy jëndee Vinicius Junior ak ay point yu football gars yi donc balaa ñu commencé maa la wax nga like vidéo bi nga partage sur nga abonné gars yi c'est important partage leen abonné leen voilà like leen vidéo bi gars yi day tax yeneen Sénégalais yi mën a gis vidéo léegi tout d'abord da ngay bës mooy Vinicius comme ni ngeen ko gisee boo ko bësee ba pare voilà nga bës échanger voilà léegi xaar leen mu ñëw mais boo bësee échanger ba pare dinañ la indil nga bind mooy sa compte Konami ID léegi man nag partie boobu dama koy nëbb parce que email voilà sama compte lay tout te gars yi mënuñ ko jot donc ko nëbb léegi soo dugalee sa email ak sa mot de passe ba pare dinañ la envoyé code sa email léegi automatiquement da ngay dugg sa email nga jël code bi nga daal di koy copier coller ko ci mooy fii xaar leen voilà yaa ngi gis voilà toll nañ foofu léegi dama koy copier coller ko xool leen bu baax bu leen jaawalee code bi quoi da ngeen koy bës code bi voilà ngeen copier ngeen coller ko te boo leen copier automatiquement dafa war a ñëw léegi nag instant bii nii kon ñu bëri dañuy dugg bëgg jënd Vinicius bi loolu moo tax affaire bi day bañ day saturé donc dama leen di conseiller ngeen xaar ba guddi wala ba benn moment boo xam ne kenn neew kenn ñi di jouer bëriwul ngeen dugg jënd seen Vinicius tranquillement voilà ngeen dugg essayer après naa def vidéo aussi Vinicius ni ngi koy jouer ak tout voilà donc gars yi bu leen fàtte di like di partage et aussi ñi yàgg seetaan tamit vidéo wala te abonné ko ñu abonné wu